asalaamaaleykum rahmatulah asalaamaaleykum Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare bu baax di siyaare mboolem kuy topp Fall 94 Walf Sénégal ñu ngi siyaare sëriñ Mountakha Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi tànd ku wér ak mboolem njabootug sëñ Tuubaa gi yëpp ak mboolem xalifa généraux yi nekk ci biir Sénégal gi yëpp. Fall 94 Walf Sénégal mi ngi jaajëfal bu baax a baax a baax sunu mbokki sénégalais yi nekk ci diaspora bi partout dans le monde fépp fi sénégalais nekk rek siyaar nan la di la joxaat sa wàccuwaay di wax rek ngeen wéy nag di abonné ci canal bi di Fall 94 Walf Sénégal. waaw tey nag ñu ñëw ci jëmm ji nga xam ne nii mooy sëñ Fallu di koo xam ne nii mooy borom Kazu Rajab yaakaar naa nekk màggalam gi démb la woon fépp foo xam ne rek sénégalais ngi fi àdduna bi fépp ci diaspora bi rek màggal gi di màggalu sëñ Fallu gi màggal nañ ko loolu day wane ne rek bëgg nga xam ne nii bëgg nañ ko sëñ Fallu yaakaar naa ni safoo gi nga xam ne nii safoo nañ ko sëñ Fallu waaye sëñ Fallu nag moo gënoon a safoo nit ñi moo gënoon a bëgg nit ñi daan na wax sax naan moom mooy Sénégal moom mooy Sénégal googu wane woon na ko doxee na ko waxee na ko mooy ki nga xam ne dafa yaatu ak ginnaaw mooy ki nga xam ne xajoo woon na ñëpp xajoo ko dawul daw kenn dawul làqutu kenn te ku ñëw mu fajal la say soxla kooku mooy sëñ Fallu nag wax dëgg yàlla day koo xam ne nii yaakaar naa ni fii ba bitim réew ñëpp a ngi koy wéy di ko tuddee doom rawatina Sénégal gi nga xam ne nii fi la fekkoon baax muy koo xam ne nag wax dëgg yàlla yaakaar naa ne dafa nekkoon koo xam ne ñëpp dañ ko bëggoon ndax nag dafa jubóog yàlla suñu borom day koo xam ne nag yaakaar naa ne fii ci Sénégal yaakaar naa dootuñu ko fàtte ba ilaa yawmi diin te dañuy wéy nag di ko bëgg rek xol yi di ko gën di bëgg di ko gën a dëgmal di ko gën a bëgg ndax day koo xam ne nii kenn ku ci nekk yaakaar naa ni wéet nga ci barab ñaan ca jëmmam ju sell ja ca turam wu barkeel wa suñu borom fekk la faak ñaan ga nga xam ne ni moom nga ñaan ca jëmmam ju sell jooju noonu loolu day wane rek moom sëñ Fallu wax dëgg yàlla dafa safoog ñëpp wax dëgg yàlla dëkkoog ñëpp bëgg ñëpp kenn ku ci nekk yaa ngi xool noo ko tuddee doom moo xam séeréer bi la moo xam joolaa bi la moo xam pëlëfuuta bi la moo xam chrétien bi la moo xam wolof bi la ñëpp daal bëgg nañ sëñ Fallu ba kenn ku ci nekk yaa ngi koy tudde doom loolu nag yaakaar naa ni sëñ Fallu rek moo ko jar barabam bii nag di barab bi nga xam ne nii moom lañ doon yeesal kenn ku ci nekk wax dëgg yàlla yëkkati nga sab dërëm def ko ca ba barab bi yegg ci jàmm ak salaam sëñ Fallu rek nag moo ko jar waaw ndax sëñ Fallu moom li ma wax rek mooy koo xam ne nii dafa safoo ñëpp ñun nag dañoo ñëwoon di barkeelu ci moom waaye du koo xam ne ni mën nañ koo waxtaane ndax tuuti nañ ci waxtaane ko waaye nag day koo xam ne ni mën nañoo barkeelu ci moom waaye nag dañuy ñaan rek ci barkeb sëñ Fallu Kazu Rajab gii yàlla nañ ko fekk ay ati at ba xalifaam bii di sëñ Abo Baraka sunu borom yàggal ko fi te mu ànd ko wér ak mboolem njabootu sëñ Fallu gi yëpp di ñaanal sëñ Moustapha Mbacké sunu sëriñ ak sëñ Jileeg mboolem njabootu sëñ Mamor gi yëpp sunu borom yàggal leen fi te yàggal seen taxawaay ñu yàgg fekk Kazu Rajab yàgg indi ay xéewal ci Kazu Rajab ñu màggal Kazu Rajab ci barkeb sëñ Fallu mi nga xam ne nii mooy borom Kazu Rajab wax dëgg yàlla de dañoo ñëwoon rek doon barkeelu ci sëñ Fallu kon nag ñu ngi leen di siyaare bu baax te di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax a baax a baax di siyaar ñëpp bàyyiwun kenn Fall 94 Walf Sénégal ngeen wéy rek nag di ànd ak Fall 94 Walf Sénégal ngeen abonné ci canal bi vidéo buñ dugg rek ngeen mën ci ànd ak ñun ñu ngi siyaare ñëpp bàyyiwun kenn